kii monsieur Diop la sama professeur préféré. mais yow Aminata Gaye nag may fonto wala yow une semaine ni nga tàggoo ni na nga feebar jàng si woon nekk te yow yaa ngi dox say soxla boor sa saak bi nii leer na ma seen waa kër na leen tàggoo da ngay jàngi te fekk jàngi woo waaye na la leer na une semaine bi li nga tardé rek yëpp zéro la dicteur lundi bi zéro leçon zéro calcul bi zéro chanson zéro physique bi zéro histoire zéro te bu ma demee suba naa xool programme yi ngay ñëwul ma jox la zéro. monsieur sa zéro yi da nga koy soppi 10 tey sama yaay moo ayatul te sa jabar dina fa ñëw bu fa ñëwee ma nettali ko ma ne li ma gis rek ça dépend ci yow boo bëggee. mais Aminata Gaye tu es fou ou quoi yow ma ngay menacé de mort ànd ak sa professeur nga may menacé de mort mais yow tu te prends pour qui mais zéro yi tamit li nga wax nga dëgg quoi xaw na bëri léegi zéro yi naam yoo xam ne naa yokk un si kanam bi muy 10 xam nga yow tamit nga ni pat ak moom rek xam nga bañ a wax xam nga damay soulager wu nii rek mais tamit ngay ñëw ti jàng xam nga man dama bëgg ngay jàng parce que yow da nga intelligent xam nga da nga muus waaw ngay ñëw ti jàng. maa yow xamante nañ nekk leen si jàmm maa ngi dem soxna si su ma màggee comme yow laa bëgg a mel. man kii jaaxal na ma xelam bu mu yor bi yëpp si teg dil ak tas këru jàmbur yi fen rek wër rek tas xale bi jaaxal na ma.